salaamaaleykum sama gars yi ma ngi leen siyaaraat di leen bëggee bu baax a baax waaw di leen wax rek patriotes yi encore une fois ñu am taxawaay am ndëgër laay ma ne ma la waxaat encore une fois ñun patriotes yi ñu am taxawaay ak ndëgër laay te wax alhamdulilahi rabbi alamin xam nga li tax xam nga tey gi Ousmane Sonko depuis 2021 injustice bi nga xamante ne ñu ngi koy teg si kawam dans le seul but de l'éliminer si élection yi alhamdulilahi rabbil alamin benn jaaru si yoon ba bi mujj nii bi nga xamante ne dañ dem assemblée député yi defal ko parrainage ñu ñëw ñu ne ñoom duñ ko valider parce que matul incomplet si ay caaxaan ak ay tappale ak ay kàddu yoo xamante wala bokk ay ordre yoo xamante ne ñëpp xam nañ fu mu jóge donc loolu sant yàlla la day wane ne ragal gi nga xamante ne ragal nañu ko Ousmane Sonko à ce point ban pare nag di jóg naan dañoo réaliser dañoo liggéey Sénégal ka liggéey ba liggéeyee Sénégal daxala gëm sa bopp taxaw dëggal sa bopp ñoo bëri waaye jàpp Ousmane Sonko sosol ko taxal ko ba dem ba dernière minute ay fi ñu war a valider parrainage am ginnaaw ba bi ñu joxee ndigal pour ñu dugal ko si fichier électoral bi nga ne doo ko valider doo ko ibbi parce que nangam ak nangam loolu caaxaan la waaye nag rien n'est encore dit rien n'est encore joué ba l'avant incha allah avant boobu nag ñu leen wax ne patriote ngeen reste focus gën a takku dëgër taxawu temm ñii ñu jóg fi loolu mooy le vrai combat amul xaddi amul dara gën a redoubler effort gën a sensibiliser nit ñi gën a taxaw wan ñii système bu bon bi nga xamante ne incha allahu dans moins de 2 mois ñu jóge fi ñu fàttaleen te incha allahu rabbi dina am ak nu ko yàlla mën a defee rek ñii dinañ fi jug bu soobee suñu borom nañ taxaw dëgër maa ngi ko doon benn ñu jële fi nii anti système bi xeex système bi jeex na tag incha allah te dineen gañe dineen am ndam incha allahu rabbi projet bi nag du kenn nit du Ousmane Sonko projet bi xol la te yàlla da see dugal loxoom ginnaaw ba yàlla da see dugal loxoom ne kon jàppaleen fi muy aboutir day neex te bu soobee suñu borom Ousmane Sonko mooy nekk njiit li bu soobee suñu borom